te dikk ak yéen nag ci lu am solo muy tàndarma nga xam ni garab gi moom la arab di wax nax la wala naxiil waaye nag doom bi ci boppam ñu di ko wax tamr nga xam ni pluriel bi muy tumuur mu doon nag mbir moo xamante ni lu am solo la bari woon lool nag ci dëkk bi nga xamante ni fa la yonent bi gàddaayoon muy daarul hijra muy madinatul munawwara nga xam ni bokkoon na ci fruits yi nga xamante ni moo fa gënoon a bari ñu di ko jëfandikoo bi nga xamante ni bii nag suñu borom farataan na ci ñun jullit ñi weeru koor ci atum ñaareel bi ci gàddaay gi ci bisu altine yonent bi nag daf ko taamu woon di ko dogoo nga xam ni mooy mbir mi nga xamante ni moom la ëpp lu mu doon dogoo muy tamr waaye nag boroom xam-xam yi sax dañ wax ni saa boo xamante ni bii da nga xiif boo ko jëfandikoo daf lay yóbbuwaat fu sori day mel ne mosoo woon a xiif nga xam ne daf lay reggal ba noppi def am lu bari loo xamante ne daf koy def ci sa wér gu yaram nga xam ni bokk na ci sax jigéenu wérul bu fekkente ne dafa am doom bu ko jëfandikoo mooy li gën ci moom nga xam ni sayyidatuna Maryam alayha salaam bi mu amee sayyiduna Isa ci saasi rek suñu borom garab googu moom la saxal meññeel ko mu daldi ciy jëfandiku waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci wàllu koor gi da ciy wax lu am solo nee na boo ko dogee suñu borom da ciy def barke nga xam ni moo ci jiitu boo ko amul nag nga dogee ndox nee na suñu borom daf la ciy defal laab kon tàndarma fruit la boo xamante ni dafa saf suukar neex ba pare dafay jëriñ ki nga xamante ni mooy ki koy jëfandikoo waaye li ci gën a yéeme sax borom xam-xam yi gis nañ ni noonu mu safe suukar lu mu bari boo ko lekkee du la wàññi dara nga xam ni feebar ba nga xam ni moom la ñëpp ragal di ko muslu muy jabet boo ko dee jëfandikoo du tax nga am ko nga xam ni kon am ma solo lool bokk na ci li ñuy jox xale buy soog di gane si àdduna nga xam ni li ci gën mooy lem waaye boo ko amul nag tàndarma moo ci gën ndax am na xadis boo xamante ne dañ wax ni yonent bi da koo jëloon bi mu amul tàndarma ñu nal ko ba mu nekk ndox mu jox ko ki nga xamante ne mooy tut tànk bi nga xam ni moo war a jiitu nag gannaaw bi nag toxantal tegu ci kon tàndarma firwi la boo xamante ni bu lislaame la bu baax ndax jëfandikoo ko sax sunna la ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam rawatina nag ci weeru koor rawatina ci waxtu ndogu kon tàndarma mi ngi noonu di lu am njëriñ di lu neex